Chers compatriotes, sàcc bañu sàcc ca TFM ba tax ñuy wër di wax et pourtant sàcc nañ ma te waruma di wax ñoom waa TFM muy dañoo créer benn émission bu ñu tuddee teudileen émission bi man maa ko wax fii te bañu koy jël waxuñu ma ca dara loolu di sàcc li gën a garaaw mooy sàcc ki nga xamante ne réew mi yëpp yëg nañu sàcc nga pour joxe confirmation bi parce que legati kese naxuti bay déglu leen déclaration ba ma defoon ca ba may wax teudileen je vous en prie Modou Diouf indi xaw ma kuy nelaw waaye Pape Cheikh Diallo bokku ci moom ma yeewu ca yeewu yu njëkk ya ba daa dee catal ka nga xam ne mooy ndaw soosu ba daal di koy takk loolu di lu am solo ci ñi nga xamante ni bi ànd nañ ndekete booy ba la mu doon wax yeewu leen ñëpp ndekete ma ngay catal ndaw soosu nga xamante ni bi moo nekk à côté kon moom yeewu na ba takk ko léegi nag problème bi mooy émission ba nan la war a tudd teudileen ginnaaw ba nga yeewoo ba gis ka nga xam ni kii gis nga ko ba takk ko léegi da ngeen a war a tëri kon émission bi changé leen tur teudileen maa ko moom ba ñu koy sàcc yëgaluñ ma ko te yàgg naa leen a wax ne leen yi waa TFM sàcc nañ ngeen were ngeen may dingat lii nag preuve à l'appui la bu ñu defaatee émission bi dinaa leen yóbbu ci yoon parce que protéger naa ko bés bu ñu ko defaatee danaa leen yóbbu ci yoon maa ngi koy wax Youssou Ndour di ko wax Bouba Ndour parce que du man nangu ñuy jël sama œuvre di ko tuddee ki nañ ko tuddee fecc leen nag wala mand leen wala leneen leen waaye teudileen bés bu ñu ma déggaa gisaatee émission bu ñu naan teudileen ñoom ñëpp naa leen tëral ci kaso bi one by one mes chers compatriotes sàcckat yu mag yi wuub sàccee yi jërë ngeen jëf merci yaa leen man yaa leen man yaa leen man yaa leen man yaa leen man